organisation bi ñun moom organisation rawdu al amin lañ yor ci liggéey rawdu bi lañ nekk comme ñi nga xamante ne ñoom ñooy dugg di ziar ñun ci loolu lañ nekk di ko lijjanti waaw. si loolu lañ nekk di xool nit ñi ni ñuy duggee ak ni ñu war a ziare ak li ñuy sol ak ni ñu war a duggee ak liñ leen di tere ak li kilifa yi doon bañ waaw ci loolu ci liggéey boobu lañ nekk. waaw lu ci mel ni comme ay pose style pose ongle make up sa kanam sol lu sexy wala loo xam ne dañ ko fant wala sol tamit yére boo xam ne yeggul ci suuf wala mu yaraax yooyu yëpp dañuy tere muy dugg ci rawdu yi waaw ñun jigéen ñi ci loolu la ñuy gën a incité loolu mooy suñu liggéey. mais tey organisation bi est-ce que si rawdu bi rek la wala dafa wër. waaw dafa wër rawdu yëpp organisation bi dafa wër ci rawdu yëpp waaw ci rawdu yëpp lañ ko santaane waaw parce que foog naa ne ñi fi tëdd dañu liggéey démb ba tey soog a ñëw kon ku fi ñëw am na leen noo war a ñëwee war nga ñëw boo xamante ne waroo taxaw sax ñu naan la defel nii wala defel na le waaw loolu la daal. bu fekkee am na message boo xamante ni da nga koy lancé jigéen ñi si gàmmu waaw di wax jigéen ñi nañu góorgóorlu suñuy ñëw Tiwaawan ñu xool sol yi ñuy indi ak comportement bi ñuy nekkee ci biir rawdu yi ak aussi tamit ci biir dal yi parce que jigéen ñi léegi téléphone yi dafa yàq xale yi jigéen ñi ba nga xamante ne nii bon dañuy dugg ci biir rawdu yi sax di sinap te du yoon waaw ñu joxaat seen bopp cër daal te xam ne jigéen ku am wàll la ci société bi waaw ñu joxaat seen cër parce que buñ la respecté rek ci yow la waaw nañu gën a sàmmat seen bopp gën a fonk seen bopp gën a nuñ koy waxatee gën a defaraat yarin bi daal waaw bu ñuy ñëw Tiwaawan ñu xam ne Tiwaawan lañ jëm parce que fii dëkk la boo xamante ne boo fi ñëwee am nga noo war a ñëwee am na tamit noo war a génnee waaw ci loolu laa leen di ñaax. mais tey duñ fi ñëw te duñu wax ci jumaa ji nga xamante ne macha allah dañuy wax sagu tijaan yi la. waaw tey yan kàddu nga ñu mën a wax ci jumaa ji nga xamante ni jox nañ ci abi dem ci nga xamante ne mooy xalifa bi. waaw man du ma ne sagu tijaan yi la mbégte tijaan yi la mais sagu Sénégal la parce que lii ku sañoon ku ne mu am sa dëkk macha allah ku sañoon ku ne mu am sa dëkk dañuy ñaanal yàlla suñu xalifa rek yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wérgu yaram ba mu jiite ñu ñuy julli incha allah loolu daal la ñuy ñaan yàlla à part loolu moom kontaan nañu xol yi sedd na di ñaan rek yàlla nañu yàlla def ay dëgg-dëgg taalibe Cheikh. Coskas daf fi taxawaayu defar boo xamante ne nii am na fu mu am mais amul fu mu yem ndax kenn ku nekk ci ñoom lii sa mébét rek mooy gàmm gi jub jaar ci yoon muy organisation cuisine yeeg yëpp ku nekk fa nga nekk da nga ciy bay sa waar ba lépp looy def nga def ko ak dënn ak xol ngir borom guddi gi. Coskas daal maanaam mébétam mooy gàmm gi jaar yoon neex nit ñi bañ a yëg benn coono defar bi ci taxawaay bi ci organisation bu jekk loolu mooy mbiru Coskas. li nga wax ak léegi jigéen ñi ñoom ñu ngi xamal ñoom ñoo war a gérer jigéen ñi li ñu war a sol ak xam li ñuy intérêt mais góor ñi yéen seen liggéey ci Tiwaawan lan la. maanaam góor ñi seen liggéey ci Coskas barrières yi ñooy téye jumaa ji ba débordement du am rang yi ñoo ciy nekk ñooy nekk ci xabru yu mag yi ñooy dugg maanaam di yenul diis yeeg jël añ yi jël bagage yi chargé bi jumaa ji gis nga ni mel ni mu setee góor ñi ñoo koy bale yóbbu salte yi ci poubelle bi waaw comme jigéen ñi ni ñuy chargé ci ñi ñuy xoolee jigéen ñi comme ku yor xeef ñu génn la comme ku muuru bu baax ñu génn la góor ñi tamit seen taxawaay noonu la doxee tey ci Coskas waaw. tey bu fekkee am nga message boo xamante ni surtout da nga koy wax message da nga koy lancé góor ñi ban comportement la ñu war a am bu ñu ñëw Tiwaawan ban message lay def. dama bëgg rek li may soññ sama bopp ma koy soññ ñëpp mooy maanaam organisation boo ci nekkee ñu ànd ak dal ndax nit loo dalul doo ko mën a def te dal ci la lépp xaj maanaam kuy ñëw Tiwaawan yàlla moo tax ngay ñëw ak dënn Seydi Hadji Malick yàlla la wut si woon te boo ñëwee da nga ko fi am maanaam boo ñëw Tiwaawan jàppal na rek yàlla nga wut si te koy wut yàlla du jar coow du jar xuloo da ngay organiser normalement def lu rafet maanaam ku lay wut si coow sax nga bañ ko fekk te xam ne ñëpp bëgg-bëgg moo leen tax a ñëw loolu la woon. tey bu fekkee am nga message boo xamante ni da nga koy lancé surtout ci jumaa ji nga xamante ni jox nañu xalifa bi démb li nga xamante ne moom mooy caabi ji bañ lay jël nga si am. yëg-yëg bi du ko lu nut kontante ndax jumaay Tiwaawan ñun ñëpp ba ñu juddoo ba léegi ñu ngi xaar maanaam mu mel dayoo boo xamante ne nii bu ñu neex la maanaam boo xamante dañ koy gis suñu xol sedd maanaam ni mu meloon sax naqari ñu ndax Seydi Hadji Malick amul lu ñu naqari waaye maanaam jumaa ji ni mu mel ku ko gis xam ne carrément xol sedd na ci sëñ bi daal ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan waa wér caabim ji ñu ko jox yàlla nañ njiglaayam te mu tijji ko ci jàmm ak salaam. di am mbégte tabaarakallaahu ba ngeen ñëwee ci ñun di ñu laaj ci li nga xam ne tabaarakallaahu mooy
liggéey Coskas ci rawdu bi liggéey bi moom tabaarakallaahu tàmbali nañ ko daanaka ba burdu bi tàmbalee ba léegi ñu ngi ci ba burdu yi nu mu jeexee ba tabaarakallaahu tey la gàmm gi liggéey bi daal mbokk yi nga xam ne ñoom nañ ko seqal noonu ni nga koy liggéeyee tabaarakallaahu mooy ni nga ko gisee rek ku ci nekk fan la teg nga tegoo fa nga xam ne sa tarbiya moo la fi indi ndax Tiwaawan dafa nekk dëkk goo xamante ni Maodo woowul taalibe yi ngir leneen mais def leen woo ngir jaamu yàlla jàng alxuraan màggal li nga xam ne mooy juddu yonent bi wa mawliduhu bihi sarafun tabaarakallaahu di ñaan yàlla lépp la nga xam ne mébét nañ ko ci li nga xam ne mooy liggéey bi yàlla na ko yàlla mottali ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais tey ba ñu ñëwal tuuti si Coskas parce que dañoo gis ñuy def liggéey bu am solo est-ce que nu muy demee avant gàmmu gi après gàmmu gi nu muy demee seen liggéey yi. tabaarakallaahu Coskas comme ni ma la ko waxee njëlbeen bi rek ñoom daanaka weer bu bii teeru rek ñoom seen lépp mission bi la mooy lan wax naa la ko sànq da ngay àndax kan la booleel def la mu la sant avant et après kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy préparer avant bi xam yow fan nga nekk xam fa nga bokk xam fan nga jëm tamit boo fa demee tamit dañ lay wax na nga xam la nga xam ne mooy discipline bi xam naka nga yee nit ñi xam naka ngay waxee nit ñi ndax benn mag day faral di wax ne Tiwaawan nekkul nit ñi rek ñooy ñëw foofu di gàmmu se ñeent kon dañoo mën a amaat at xoolaat suñu xorma ci diggante ñu nax jaamu yàlla yi tabaarakallaahu. tey bañ yëgee nga am gis nañ démb caabi ji ñu jox ki nga xamante ne moom mooy xalifa bi te bu fekkee bañ yëgee nga am daal bi nga déggee ni caabi jox nañ ko ki nga xamante ni mooy xalifa même bu fekkee sax li nga xamante mooy biti bi pare. tabaarakallaahu contentement bu rëy la ndax boo xoolee suñu mbokk bi Sambu way na ko nee na sëñ Mbaye Sy Mansour yàlla ñu jullee ci jumaa ji amin kon loolu ñu ngi koy ñaanal ñu ngi koy ñaan di ko ñaan yàlla sëriñ Mbaye Sy Mansour xalif général des Tidianes yàlla na fi yàlla bàyyi ay rakkam ay magam tabaarakallaahu ba jumaa ji nga xam ne mébét nañ ko tabaarakallaahu caabi yi nga ko jox démb mu ñu jiite ci jumaa ji ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim tabaarakallaahu yàlla àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin